salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy di ñu topp ci suñu série bi nga xamante ni dañ ko jagleel les codes cachés d'Android comme bi nga xamante ni defoon nañ premier numéro bi mu nekk nii boo cliquer da nga koy gis tey suñu deuxième numéro ñu indil leen ay codes yu am solo léegi ñu daal dugg si mbir mi code bi si njëkk mooy lan mooy étoile dièse 0 étoile dièse code bi dalay may nga mën a tester sa téléphone maanaam ba xam sonnerie bi baax na ba xam caméra bi mi ngi dox ak tamit yu bëree bëri léegi man ñu tànn fii benn rek comme par exemple speaker bi mi ngi dox normal moo nekk ba baaful bi léegi boobu moo nekk premier code bi deuxième code bi mi ngi nekk étoile dièse 73 53 dièse whatsapp ok bii tamit dalay may nga mën a tester comme sa Bluetooth sa caméra sa mélodie moo maanaam sonnerie ba xam portable mi ngi sonné wala sonnéwul léegi mën nañ jël fii benn comme Bluetooth gis nga mi ngi nii activé wu na si kaw mu nekk ay codes yoo xamante ni yu am solo la beneen bi si topp muy étoile dièse 1 2 3 4 dièse bii tamit dalay may nga mën a xam ban version moo fi nekk maanaam ROM bi version biñ ci def si téléphone ban version la ban Android la bu nekkee Android 6 la ban version ci Android 6 la tamit gis nga mi G532F gis nga boo xoolee première kii yi rek numéro yi fii nii 1 bi 2 3 4 bi loolu mooy version normale bi léegi beneen bi si topp mu nekk étoile dièse 90 dièse bi moom dalay wan comme heure bi nga nekk ak tamit heure locale maanaam heure locale mooy heure comme bu nekkee Sénégal nga nekk heure bi nga nekk nii ak tamit UTC mooy heure GMT heure bi nga xamante ne àdduna bépp ñu si dëppoo comme léegi ak tamit yeneen mbir yu bëree bëri comme wifi bi ak yeneen bagage yu bëree bëri si code bii nii moo la koy may léegi beneen code bi si topp tamit mu nekk tamit code bu am solo ñu naan ko étoile dièse 99 00 dièse code bii tamit dalay may comme par exemple si système bi yi nga xamante ni moo ci gën a sensible ak mbir yi fi gën a daal garaaw si téléphone bi bu nekkee ne yow xamoo lu bëri ci côté développement ak tamit application yi naka lay fonctionner moom maa ngi lay ñaan fii bu si dugg parce que mën nga indi yeneen problème sa téléphone voilà moo nekk nii code yu bëri ñoo nekk fii copy lock to SD card ok léegi code bi ñuy jeexalee tey mu nekk étoile dièse 26 63 dièse code bi tamit dalay may nga mën a xam version téléphone bi maanaam ban système d'exploitation lañ ci mujjee installé ak tamit dalay may tamit nga mën a xam version wifi ban façon wifi moo si nekk ak tamit version Bluetooth bi maanaam lépp lu jëm ci information ci côté Bluetooth bi naka lay doxe loolu yëpp mi ngi si gis nga développeur only bu dee ni genre code yi nii développeurs yi ñoo koy faral di yor voilà mu nekk ay codes yoo xamante ni bëggoon nañ si ñëw tey di leen ñaan ngeen partager ko ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci